Salam gars yi newoon naa leen temps yii maa ngi préparé benn vidéo ci franc-maçon yi nekk si biir Sénégal comme ni ma leen ko waxee woon vidéo bi ba tey mu ngi en préparation ndaxte dafa laaj ay recherche yu bëri loolu tax ba léegi posé wu ma ko ci kàttanu yàlla dina pare mooy semaine yi di ñëw waaye histoire tey ji tamit ci franc-maçon yi lay wax ma teel leen avertir que ni ci biir vidéo bi di ngeen dégg ay affaire yu doy waar looloo tax bu fekkee da ngay tiit bu seetaan vidéo bi ok comme d'habitude histoire bi tamit Instagram lañ ko envoyé. ma bëgg leen xamal ni ñu ma envoyé message Instagram lu yàgg naa leen tontu ndaxte am na message yu njëkk yéen tamit bu fekkee am ngeen ay histoire yi ngeen bëgg partager mu ngeen ma envoyé message ci Instagram bëggoon naa tamit boo leen may envoyé message ngeen vocal ko pour ma mën a dugal seeni témoignage ci biir vidéo yi. ok gars yi balaa ñoo commencé bëggoon naa leen xamal ni que histoire bi dama changé tur yëpp waaye déroulement histoire bi changé mu si dara maanaam si gàttal histoire nu mu xewee noonu laa leen koy raconté sauf tur yi rek lay changé après di ngeen comprendre lu tax ma changé tur yi. léegi nag ñu commencé maa ngi tudd Kumba am naa 47 ans aw mu benn doom te sama jëkkër yëpp faatu nañ sama histoire mën naa ne mu ngi commencé depuis jour bu ma juddoo il faut ngeen xam ne sama famille bokk na si famille ëpp alal ci Sénégal ndaxte sama maam depuis jamono colonisation ak sama papa tamit gouvernement Sénégal la ñu mës a liggéeyal looloo tax suñu famille am alal yu bëri te lépp ci gouvernement bi lañ ko jëlee léegi nag comme ni ma leen ko waxee sama histoire commencé na depuis jour bu ma juddee ndaxte sama papa. man maay taawoo looloo tax depuis jour bu mu juddoo musuma manqué dara waaye am na lu leen waxul lu tax ma leen jour bu ma juddoo la sama histoire commencé ndaxte jour boobu noonu la sama yaay génn àdduna pour gën leen leeral sama yaay dafa gaañu bu muy jur looloo tax ma ne leen jour boobu noonu la sama histoire commencé ndaxte kon ni ma leen ko waxee depuis bu mu juddoo sama papa lépp la ma defar musuma manqué dara. jàng naa ci école yu gën a baax ci Sénégal voyagé naa dëkk yu bëri ci gàttal musuma manqué dara daal sama àdduna depuis sànq maa ngi ne sama papa dafa baax waaye il faut mu wax leen moom mooy kan comme ni ma leen ko waxee sama papa liggéey na ci nguur gi waaye pour ay raisons de confidentialité du mu wax ban poste du mu wax lan la doon def tamit bref il faut ngeen comprendre sama papa depuis bu mu nekkee xale d'après nit yi li ñu wax comme mosoon noonu la doon moom ñu bëri seede nañ ko te en plus bizarrement ñëpp xamoon nañ dina doon kilifa ci dëkk bi. ñu doon wax loolu yëpp ñoom juumuñu ndaxte sama papa mujjee na doon maire dëkk bi te en plus comme ni ma leen ko waxee occupé na fi ay postes yu important ci état bi bref comme que léegi xam ngeen ni kan mooy sama papa il faut mu wax leen benn affaire bu ma jaaxal depuis bu ma nekkee xale sama papa musul nangu ma dem seen kër famille ci sama maam ku jur sama papa te lu ma si gën a jaaxal mooy benn konjang muy séparé fu ñu dëkk ak foofu noonu man nag musuma comprendre lu tax mu may interdire kër googu ndaxte suñu famille la. à chaque fois su ma ko laajee du ma tontu loolu dafa ma tàmb ko loolu tax boobu maa ngi posé wu sama bopp question yu bëri ba benn jour sama benn doomu nijaay ñëw si kër gi di ma seet si kon ni ma la ko waxee musuma jege ak waa kër googu noonu looloo taxoon visite bi jaaxal ma loolu ndaxte man musuma ko dem seet si jamono jooju nag waroon na am ay 15 ans moom moo magee woon ñetti at kon waroon na am ay 18 ans bu mu ñëwee si kër gi ma daral ko mu toog moom nag moom mooy xool bu bizarre mu fixé ma rek. ci la ma ne Kumba am na loolu bëggoon wax entre jigéen ak jigéen te dama bëggoon bu des entre ñun kon dama leen ko waxee affaire bi jaaxal ma loolu ndaxte man ak moom musuy jege nu mu ñëwee waxu man ni loolu xarit rek moo mën a wax man xaw ma nu ma war répondre ma toog fixé ko ma yëngal sama bopp ci la continuer mu ne seetlu woon ni que suñu famille daa bizarre am na benn affaire boo xamante ni duróowu ko ak yeneen famille ba ma waxee loolu tontuwu ma ko maa ngi continuer di ko xool rek ci la continuer mu ne démb si guddi dama safoon sow mu génn pour dem si toilette yi si yoon bi ma dégg ay bruit bizarre ci kër yi comme si daa amoon ay nit yuy jàng wala yuy tari benn affaire en tout cas ay baat yu bëri laa doon dégg te bruit bi ci ëtt kër gi la doon jóge noonu laa demee waaye bu ma eggee lu doy waar laa gis noonu la jàppee sama loxo yi ba fixé wu mu ne balaa maa continuer Kumba il faut nga waatal ma ne lu ma lay wax ni doo ko waxaat kenn doo ko nettali kenn moo ngi seer sama loxo tellement que affaire bi mu ngi commencé métti mu jaaxaarloog man xulli bëti yëpp ci laa ko ne ok du ma ko wax kenn ci la mu bàyyee pour ne bu ma àggee sa papa laa njëkk a gis lëndëm bi mu taxaw waa kër gi yëpp toog man nag ba foogoon ni réunion familiale man daal rek ma avancé rek ci laa gis. sa papa te baax bu gudd boo ma gisee loolu nag ci la frère ma taxaw di sànq ma nekkoon noonu ci côté lëndëm bi laa newoon xam naa ne mënu ma woon gis waaye ma continué di seetaan lu xew
ndaxte affaire bi jaaxaloon na ma lool ba si yàgg rek ci laa gis man sama propre papa téye benn béy diri ko béy bi moo yuux waaye moo koy ko ni di ko xëcc ba mu egg si sa côté papa ñoom ñaar ñu tëral ko man nag ma foon nañ koy rendi sa papa téye paaka bi di jam biiru béy bi balaa moo kon rek ma ne ko lan sama papa di jam mooy biiru béy bu tund mu dema billaahi ak li ma gënal sama àdduna te du sa papa kër sama papa tam mu ngi si ak waa famille bi yëpp ñu ngi toog di seetaan boo ma déggee loolu normalement man nekk naa nit koo xamante ni kaw ma gëm nit waaye sama cousine bi amul benn intérêt fenn ma te en plus bu ma ko xoolee gis naa ni moo ngi lox te dafa tiit loolu la firnde di gis na noo xamante ni dafa garaaw looloo tax weddiwu moo ko ma bàyyi ko mu ko ne wax noonu la ma waxee mu ne bu ñu tëralee béy bi sama papa ko ni di ko jam muy xataraan waaye dafa mel ni dañoo tax bii meen béy bi comme ni nga ko xamee béy dafa bëri waaye béy boobu noonu dafa doon fi taxu rek te distance bu mu nekkoon sama cousine bi nee na mënul na seetlu ni que gémmiñ bi dañ ko takk wala déet. waaye sama cousine bi nee na sama papa bu mu jëmee béy ba béy bi sedd ci lañ jël béy bi teg ko ci kanam ñoom ñëpp ñu dem toog ñu mel ni kuy sujjóotal néew ñu ngi toog rek ñoom ñëpp ñu noppi ñu sëgg nag sama cousine ne neen affaire bi commencé di ko jaaxal ci la dawee dellu si néegam bu mu paree wax loolu ci la ma ne est-ce que gëm nga ma parce que lu ma lay wax ni dëgg la maanaam mu xool ko ma ne ko yow pour lan man nga koy ñëw wax yow xam nga ni ñu ñaar jegewuñu netti kër gi du fa ñëw lu bëri lu tax waxoo ko keneen man nga ko ñëw wax ci la ma xoolee nee na famille bi mu lay xoolee ñoom ñëpp yow kese yaa fa manqué ak man loolu firnde ni ñun ñaar ak ñëw yëgul lool bu mu waxee loolu ci laa ko nee waa léegi yow loo si jublu loo bëgg ñu def ñu ñaar noonu la ma tonte xawma sax dama jaaxle rek looloo tax mu ñëw wax la ko après ci la si teg mu ne yaa ngi fàtte démb wax naa la yow sa père moo jëloon paaka bi di jëm biiru béy bi fàtte naa tam préciser que ñoom dañoo sol ay yére yoo xamante ni yére yu bizarre xam naa ni sa papa neew fi léegi nag ñu dem ñu xool yére wi pour nga gën ma gëm boo gisee yére bi mu takk deret nga xam ne lu ma la wax ni yëpp loolu dëgg la man nag ma ne ko ok ndaxte xam naa sama papa yére tilim fu mu koy def ci lañuy jógee ñu ànd ñu egg ba sama néegu paaw noonu laa jubalee si benn armoire fa la doon denc muy yére muy tilimi ma egg rek xëcc mooy toile bi bu mu ko xëccee xet bu bon moo ñëw si man xet bu xeeñ sax affaire bi jaaxal ci laa dugalee sama loxo yëkkati ay yére yu set rek ñoo fa ne bizarrement waaye xet bi xamul fu mu jógee normalement am na lu fa war a nekk ndax di xet bu bon bi mënul jógee mooy si yére yu set yi ci laa dugalee sama loxo ma tonde kii ne mooy yére yëpp bu mu ko génnee noonu laa gis ci biir mu xonk cuur ay deret yére yu fa nekkoon yow dañoo takk noonu laa leen génnee teg leen si suuf sama cousine bi automatiquement mu téye comme genre benn percal mu xëcc ko mu ne démb lii la sonoon ba ma gisee loolu moment boobu noonu ci laa commencé gëm réellement ne sama cousine bi lu ma doon wax yëpp sama papa la def jël bëy di ko jam noonu en plus sëgg mel ni ku koy jaam sama papa jullit laa xamee te acte boobu noonu acte yéefar rek la mun a doon ma jaaxle loolu sama cousine bi xool na neen lay gëmoon xam nga ni suñu famille yow bizarre noonu laa xoolee ma ne léegi la lañu war a ne ma dara nañu toog rek après dinañ ko waxtaanee sama cousine bi noonu la foree yére yi mu dugg ko si biir toile bi ci la ko tëjee ñu foobeere foofu yëpp ndaxte deret bi dafa takkoon ñu génn mu téema mu ne ma bul wax dara sa pap heure yi nañ leen xool rek ngir yàlla bu leen wax dara noonu la génnee mu dem bu ma toogee si kër gi man nag ma jaaxle xaw ma lan laa war def jour woowu noonu nekkuma presque dara noonu laa toogee si kër gi ma jaaxle ba sama papa baa ci liggéey bu mu ñëwee maa ngi koy fixé rek moom nag comme d'habitude ñëw nuyoo ma akolaat ma waaye man comme si am na lu fit si man maa ngi koy fixé rek sama papa nee na yow lu la dal xanaa da nga feebar ma ne non même pas sama cousine lu mu wax yëpp ak lu ma jot a gis affaire moo ngi daw sama boobu maa ngi ne ku ma yar kii est-ce que du rey ko di nit wala leneen ndaxte ku sañ def loolu béy sañ na ko def nit waaye man ak sama papa comme ni ma leen ko waxee dañoo jege tellement que benn affaire bu changé si man rek dina ko gis loolu tax jour boobu noonu moom tamit dafa xawoon bizarre moom mooy xool rek journée boobu noonu la jeexee ba ma dem tëddi lendemain bi
ay suba teel sama papa yéema mu ne ma préparé wul ndaxte yi dañuy ñëw génn day dem sorti man a yow gën nañ génn ma ne ko ok jour boobu noonu ci laa préparé wu ma dugg mooy si oto bi waaye comme si daa am affaire bizarre waaye maa ngi téye sama bopp rek sama papa ci la ma laajee mu ne démb dégg naa ni sa cousine ñëw na mooy kër ga gardien moo ngi ko wax ba ma waxee loolu lépp ma jóg xulli sama bët rek xool ko ma tiit nag sama papa nee na waaw loola dal man ma ne ko dara ñëwoon na fi kay ci la ma tontee mu ne def na lu baax loolu moom lu baax la mais sama papa tontam boobu noonu dafa bizarre ndax di comme ni ma leen ko waxee à chaque fois dama doon tere may dem sama kër maam tey mu ñëw wax li affaire bizarre na lool noonu laa sentir automatiquement am na benn affaire boo xamante ni doxul sama papa menul comme d'habitude ba si yàgg rek oto bi daw rek gaare subitement ak mu tourné jeexaloog man mu ne ma démb loo leen doon def sama néeg sama papa mu waxee loolu rek ma jóg ma ne non papa musuma dugg sa néeg mu ne dalul toogal démb duggoon ngeen sama néeg kon léegi yow da ngay fen kon ma ne ko non même pas mu ne wax ma démb loo leen doon def sama néeg ci laa ko expliqué lépp bàyyi ma si dara sama cousine lu mu gis lépp laa ko wax sama papa ci la jàppee volant bi sëgg mu ne ok mu ne non loolu du dara def mu changé kanam subitement man ci laa gën a tiitee mu ne ma non affaire boobu noonu fekk bébé dañ ko rey mu ngi expliqué ay détails yoo xamante ni sama cousine waxuma ko woon loolu la ma waxee ni que loolu aada la rek aada bu yàgg la suñu famille dañ koy def te loolu suñu xeet dañ koy def muy suivre affaire yu bëri ba explication yooyu noonu moo ma gën a convaincre sax que sama cousine dama wax bu leen fàtte ni temps yooyu noonu fukki at ak juróom la amoon maanaam 15 ans xale laa woon dama yomboon manipuler sama papa bu ma waxee loolu sama xol ci la sedd sama xel nag dal ci laa ne kon lii aada kese la sama papa kon du dara jàppoon naa ne ay rey ko nit la wala leneen jour boobu noonu ñu def mooy sorti bu neex mu ñëwaat suñu kër balaa maa dugg sama néeg ci la sama papa ne bul woo sa cousine de bu ko wax dara loolu moom garaawul moom tamit papam dina ko expliquer bu ma déggee loolu ma ne ok ma dem tëddi lendemain bi ay suba teel tamit sama papa ñëw yéem nee ma ni da ngay ñëw dem Dakar ma ne ko Dakar jàmm préparé wu ma ko mu ne préparé say bagages da ngay ñëw dem Dakar ndaxte sama liggéey moo ko laaj ci laa ko ne ok noonu mu jël sama bagage yi ñu defar ko depuis jour boobu noonu bu ma jógee mooy si dëkk 5 ans plus tard maanaam bu mu amee 20 ans ci laa fa dellu waaye sama papa il faut nga xam ne mosu fa ñëw mooy si kër boobu noonu ndaxte comme ni ma leen ko waxee maire dëkk boobu noonu la woon bu ma ñëwee mooy 5 ans plus tard ma ñëwaat mooy si dëkk automatiquement sama xel lan la njëkkoon andi seeti sama cousine ndaxte li mu fa newoon yëpp mosuma ko dégg bu ma ñëwee ma dem mooy si kër familial bizarrement bu ma eggee ñëpp ma dalal sama papa nag la àndaloon bu ma eggee rek ci laa laaj sama cousine ñoom ñëpp di noppi xool loolu laa gisee sama yaay cousine bi génn salle bi jël musóor bi teg ko si kanamam comme si kuy jooy ci la waa salle bi fixé ma léegi sama nijaay mooy sama papa cousine bi ci la téye sama loxo mu ne sa cousine bi dellu na si yàlla bu mu waxee loolu comprendre wu ma ne dellu si yàlla si naka mu ne daa gaañu ma ne ko depuis kañ man maa ngi fii nii loolu mosuma ko dégg si biir Sénégal laa nekk de dem ma feneen loolu mosuma ko dégg ci la ma téye mu ne ma feebar bu metti moo ko daloon mooy jamono bi ngay dem rek maanaam man nga juróom at yooyu noonu ba mu waxee loolu nag ci laa xulli sama bët yi automatiquement sama xel andi est-ce que du jour boobu noonu est-ce que du lu ma gisoon du lu tax loolu yëpp dal ko ba mu gaañu sama nijaay kon ne di ma wax rek waaye lu mu doon wax yëpp sama xel génn na foofu noonu déglatuma leen sax ba si yàgg rek ba gars yi yëpp fàtte mooy wax jooju noonu ñu andi ay boisson ñuy naan loolu laa génnee boo ma génnee rek pantaseeg mooy sama yaay cousine bi mu téemu mu ne ma yow tamit yow yaay si toog après sa yaay ak sa cousine ñun ñaar ñoo si des man nag comprendre wu man nag jamono jooju noonu nekkoon naa nit koo xamante ni suy waxee sama yaay rek damay mer
bizarrement loolu laa ko téye ma ne yow looy waxee sama yaay xam nga ni gaañu na mu ne man tamit sama doom gaañu na noonu la ma xëccee yow ma si néegam buñ fa eggee mu ne ma déglu ma bu baax ndaxte amuñu temps bu bëri famille bi si seen wërsëg ak seen biddéew lañ dundee yaa ngi sa yaay dañ ko sacrifier ndaxte biddéewam lañ soxla woon mais moom mooy wax biddéew man comprendre ma dara lu muy wax ci la continuer mu ne sama doom tamit mooy jour boobu noonu xam naa ne wax na la ko ndaxte wax na ma ko tamit mu ne gisoon nañu noonu laa ko téye woon ma ne bu mu ko wax kenn noonu la demee ba sa pap xaw ma nan la ko xamee dafa mel ni ay caméra la defoon mooy seen kër peut-être noonu la ko xamee waaye il faut nga xam ni ñun fii nii maanaam famille bi lépp la ñuy jaam su fi yàlla jàppal loolu bu baax jour boobu noonu mooy sama doom lu mu gis looloo tax lii yëpp dal ko te man loolu mënu ma si dara yow nag benn affaire rek laa la conseillé dellul Dakar te bu fi mës a ñëwaat te bul laaj dara ci affaire bi ndaxte affaire yi ñooñu ëpp doole mënuñ si rëcc noonu la ma xëccee mu génne ma si néeg bi mu delloo ma si salle bi mel ni dara xewul man nag jour boobu noonu nekkuma ndaxte comprendre ma lu mu doon wax maa ngi ne kii lu muy wax yëpp jaxasoo na en plus c'est tellement logique ndaxte lu muy wax nii yëpp dafa coïncider ak lu jot a xew sama cousine bi daa gis affaire bi après bu faatu sama yaay tamit peut-être affaire bi dëgg la ci laa ñëwaatee Dakar dellu waaye ba mu fa ñëwee sama xel mu ngi doon andi il faut ma dem recherche il faut ma xam ne lan moo xew suñu famille waaye sama beneen xel tamit moo ngi ne il faut nga déglu sa conseil yu tante boo demee peut-être yow mën nga si dee nga si des noonu nag laa décidé suivre samay conseils yu tante waaye bizarrement après am na affaire yu bëri yu ma dal ndaxte dama amoon ay problème mooy sama relation à chaque fois góor bu ñëwee di ma labat dina feebar yu metti ba mu faatu comme ni ma leen ko waxee amoon naa jëkkër yu bëri waaye ñoom ñëpp a génn àdduna affaire bi jaaxal ma looloo tax ne dem naa sëriñ yu bëri à chaque fois benn affaire lañ may wax sa pap ci sa biddéew lay dundee man nag loolu demoon naa ba jot si recherche après muy sama kàddu tante yi mujj naa ko wàcc daati dama sonnoon sama àdduna noonu laa demee mooy si benn sëriñ mu expliqué ma lépp mu ne ma am na yenn nit yoo xamante ni dañu am bayre loolu tax am na ñeneen dañu utiliser ay jinne peut-être ñuy jël mooy seen wërsëg di ko njëriñoo yow nag sa kaa sa papa la yow bayre bu bari nga am looloo tax lépp loo mënti laal du sotti sa alal sa papa rek moo la ko mën a jox boo génnee mooy sa kër pap wala nga jëm ko war wala genre yooyu noonu di nga ko regretter te loolu man moom mënuma si dara sëriñ bi loolu la ma nee na moom mënu ko dindi affaire bi jaaxal ma loolu ba moment bu mu leen di wax nii 41 ans amul jëkkër amul benn relation affaire bi ba tey maa ngi sama kër waaw peut-être mën nañ ne sama papa moo ma sacrifié peut-être waaye musuma jaaxaloog moom wax ko ci bët ak bët il faut ngeen xam ni sama papa nekk nit koo xamante ni dafa mystérieux te en plus sama papa lépp la ma defaral sama àdduna mënuma woon jaaxaloog moom rek di ko wax yéen ñi te comme ni ma leen ko waxee amul sëriñ bu ma demul amul fu ma demul ñu ne ma loolu mënuñ ko dindi looloo taxoon tey jii nii ma ne xaaral ma partage sama histoire fii nii peut-être mën na am te di may jàppale ndaxte gis naa ne mooy si vidéo YouTube bi à chaque fois dama si gis ay conseils yu baax yàggoon naa nag hésité di wax sama histoire peut-être histoire bii nii suñ ko déggee mën nañu xàmmee seen bopp maanaam sama ñoom papa wala ñeneen waaye heure fu ma nekk nii dama jaax te dama sës loolu tax ni ndimbal rek laay laaj te gis naa ni tamit am na histoire yoo xamante ni xaw na niroog sama bos te gis naa ay conseils yu bëri heure fu ma toll nii dama jaaxle te dama sonn peut-être am na yenn nit yu naan heure am naa lépp jarul ma si sonn waaye il faut ngeen xam ni jigéen sëy mooy lépp si moom te en plus tout loolu kese ndaxte sëriñ yu bëri averti nañ ñu ne su ma waree sama pap wala ma génn mooy si entourage am wala ma bàyyi ko dinaa ko gis ndaxte si sama biddéew lay dundee ci la muy dundale man nag wax jooju nag ba heure yi mënu ma ko éclaircir normalement bu fekkee ni tamit am na nit yu am xam-xam am na nit yoo xamante ni peut-être ñoo ngi déglu vidéo bi waaye ñu ëpp xam-xam ci ñu ma demoon ñu jàppale ma si léegi nag gars yi comme ni nga ko gisee ni histoire bi jeex na fii la yem comme ni nga ko seetloo rek comme d'habitude histoire bii nii
dafa bëri ay jàngat man nag am nay jàng yu mu si jot a jëlee waaye yéen wax leen doo leen si gën a jàpp ci commentaire yi comme tamit nu mu ko waxee bu fekkee ni am na nit koo mën a jàppale na ko bind si commentaire yi mu associé leen mooy si Instagram. gars yi nag comme ni ngeen ko seetloo témoignage yu bëri dugalu ma ko si vidéo bi ndaxte am na ay audio ay yeneen waaye seetlu naa mooy si dernier vidéo bi da ngeen ne ma raconte histoire bi yëpp moo leen gënal. bref léegi nag am na ay questions yu bëri yu mu leen bëggoon laaj bëggoon naa ngeen tontu ko mooy si commentaire yi ñoom muy famille Coumba bi est-ce que duñu ay franc-maçon ndaxte genre mooy rituel yooyu noonu rituel franc-maçonnerie la. beneen question bi mooy cousine bi ñoom ñoo ko rey wala ndaxte affaire bi dafa bizarre dafa coïncider mooy Coumba bu mu demee d'après mooy yaayu cousine bi wax na Coumba clairement ne ko ñoom ñoo ko rey mais rey bi nan la fa mën a demee Coumba nag nee na amul ay réponse exacte waaye dafa basé wu rek selon yaay ji ni mu ko wax. léegi nag gars yi vidéo bi jeex na bu leen fàtte ngeen abonné wu bu fekkee ne def ko leen ko na jàmm yàgg si yéen.